ñeewante gi islaam am ak ittewoo gim ittewoo way néew doole yi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa toog ak kilifay Xuraysin di leen xëcc ci islaam di leen woo bi mu toogee di wax ak ñoom ba am ci ñoom yaakaar ngir am nañ ak ubbiku gu ñu wane goo xam ne dawuñ ko wane lu jiitu loolu Abdullahi ibnu Ummi Maktum daal di ñëw ba mu ñëwee te fekk ne moom jëblu woon na jiitu lii yonente bi ittewoo lool kilifa yooyu muy waxal wéttaliku ngir yëggum yëg jeng wàcc guñ tàmbalee wàcc ak wéttalikoo gu ñuy wéttalikoo lii mu leen di wax tax na mu am ci ñoom yaakaar ba am xelim tef ne xaj na danañ jëblu Abdullah ibn Ummi Maktum moom mu ñëw ne ko yow yonente bi yàlla bi damaa bëgg nga xamal ma li la yàlla xamal ci li la yàlla xamal nga xamal ma ci waaye bi mu bari lee wax ji loolu diis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni am na ak ci biir gum sib ci dagg gi kooku di dagg ay waxam tey ragal na ne bu ko gestoo di wax ak moom mën naa yàq lii mu doon def ci ñi mu doon convaincre jàpp na dañ dugg si ci kilifa yi Xuraysin yi mu daal di feeñal lool ak ñëkk ci kanamam daal di koy won gannaaw du mooyu ko ba nanguutu si déglu kooku ba kooku la kooka di wax waaye loolu yàlla wàccee ci aaye bopp ak yeddeel lañ ko mën a tuddee ne abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'uhu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa ma alayka la yazakka wa amma man jaa'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha loolu mu lii max naa mi mooy yonente bi ñëkkal na kanamam du mooyu ngir li ko gumba gi dikkal mu ne ko waaw ana loo xam ci mbirum gumba gi ana ku la ci xamal dara ndax mën naa am moom dana laab ci ay bàkkaar dana waaroo ci yow ba li ngay wax dana ko dégg dina ci am njariñ waaye kii nga xam ne moom am koomam doy na ko ñii nga xamante ni seenum koom doy na leen daanaka soxla wuñu dara ci li ngay wax doyloo nañ seenum koom ak seen daraja ba nanguwuñ laa gëm nanguwuñoo déglu it waarate yi ngay waarate nga jëm ci ñoom ittewoo leen ba tax ngay won gannaaw gumba gee te mën naa am kële moo gën a mën a jariñu ci woote bi yàlla bi te ñii ngay xëcc it mën naa am benn njariñ li ngay wax du leen ko jariñ te it seenu ñàkk a gëm ak seenu ñàkk a dugg ci diine yàlla topp la ko yàlla tegu la ko dalaa woote la rek kon ka gëm rek moo war a doon sa mbokk moom nga war a jàng jëm ci moom waaye waroo jàng jëm ci ka nga xam ne dangaa gis ci moom xaj na dara ca mbaa dina daal ni ko nag jublu gi nga jublu ci ñii nga xamante ne mën naa am li ngay wax lépp du leen jariñ dara di du mooyu ñi nga xam ne dañoo ñëw di la yàkkawle ko soxla ci yow xam-xam akuk njub lu mel ni gumba yi loolu dafa mel ni aw yeddeel la boo xam ne yàlla moo ko yedd mu bokk ci tegtal yi ñuy gën a tegtaloo ci ne lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ak wax yu la gu jóge ci yàlla waaye lii ko borom tuuma yi tuumaal jàpp ni léegi ay xalaati boppam la ak moo créé alxuraan ci xalaati boppam léegi bu fekkoon ne xalaati boppam la lu mel ni du am maanaam du am benn problème bu ñëw dara jóge ci kaw ñëw di ko yedd ci kanam ñëpp kon yeddeel googu yi nga xamante ne danañ ko gis léeg-léeg ci benn ci ay alxuraan yi dalil la bu leer ci ni lii ak wax yu la gu jóge ci yàlla waaye yoonam nekk ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ni gannaaw bi loolu yi jàllee saa bu yonente bi séenee Abdullahi ibnu Ummi Maktum muy ñëw day wax ni marhaban bi man aatabani bihi rabbi maa ngi yaatal marhaban ak yaatal ci kii nga xam ni moo ci sababam la ma sama borom yedd nga xam ne loolu kon Abdullahi ibnu Ummi Maktum am na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàppewaat ginnaaw bi ci ak fonkeel ndax moom yàlla yedd na ko ngir moom ngir ko naan marhaban ci kii nga xamante ne yàlla yedd na ma ngir moom ba bi yonente bi génnee sax di xare ji Uhud Abdullah ibn Umm Maktum moomu la digal muy jiite julli di julli moom mu nekk ci jàkka ji di jiite julli taxawaayam kon loolu danañ ci gise bu baax a baax ni islaam la muy jàppe nit ki du ab am du daraja waaye jëmmi ak ngëm gi nekk ci yow akuk ragal yàlla akuk fas yéene jëfandikoo li mu lay woo moom foofu lay teg ak yëkkateem nit ak wàcceem nit it foofu ci foofu la koy teg ci woyofal ku woyofal la kon loolu ci
mi ngi jëm ci wàllu ñi doon dugg ci islam ci mustadafon yi ci jamono yii nag la ab xew-xew bu mag am boo xam ne lu rëy la ci dini islam muy al israa wal mi'raj muy rañaan gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon dem ba baytul maqdis jógee fa dem juróom-ñaari asamaan ñu jox ko julli juróom waaye loolu lépp dafa mel ni yàlla daf ko def ngir nattu ngëmug ñi ngëm ak bëgg woon yonente bi lenn ci ay kiimaan yu mag yee mag a mag ci biir rañaan kooku ndax guddi la ko yàlla jëlee ci masjidul haram ci Makka yóbbu ko ca masjidul aqsa ca Quds lay wax ni subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam eggee baytul maqdis ci diir bu gàtt bu gaaw ci guddi googu fekk na fa sayiduna ibrahim fekk fa sayiduna musa ak sayiduna isa ñu ànd ak meneen mbooloo ci ay yonent moom yonent bi mu jiite leen fa ak julli ba mu leen di jiitee julli gi wax na ni indil nañ ko ñaari pot wala ñaari ndab yoo xam ni pot yoo xam ne benn bi sàngara moo ci nekk ba ca des soow moo ca nekk biñ indee ñaari ndab yooyu mu jël ba def soow ma naan ca bàyyi fa ba def sàngara sa Jibril ni ko mayees na la ak njub mayees na ko saw xeet araamal nañ ci yee nit sàngara ndax bu fekkoon ne jël nga sàngara si bootul danañ bew waaye nag bàyyi gi ko fi bàyyi jël soow mi jëfandikoo gis nañ ni ak njub da nga ko am saw xeet danañ am ak njub te sàngara yi day daal di araam ci yéen foofu ci baytul maqdis la yonente bi toxoo jëm asamaan muy li ñu tuddee al mi'raj kon al isra buñ ko waxee mooy jóge gëm jóge Makka dem baytul maqdis yéeg gëm yéege baytul maqdis dem ba juróom-ñaari asamaan ila sidratul muntaha kon loolu la ñuy tuddee al mi'raj foofee lañu farataale ci moom yonente bi ak ci aw xeetam julli yi juróomi julli ci bis bi ak ci guddi gi mu dal di del si Makka loolu lépp nag ci genn guddi la bi bët setee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko nit ñi leeral leen li mu gis am lenn ci nit yi Quraysh ñu ko dëggal ni wax na dëgg ñeneen ña ca des weddi am na sax ci nit ñi gëmoon ñoo xam ni ñi nga xam ne seenu ngëm dëgërutoon ci xibaar boobu ci lañ doxee ba far murtat ni nag léegi doon nañ ko gëm waaye lii mu wax ni jóge na fi ci genn guddi gi dem baytul maqdis jóge fa dem juróom-ñaari la asamaan nag day bëgg a xaabaabal nag léegi mu waxee loolu lañ ni kii mi ngi bëgg a xaabaabal doon nañ ko gëm waaye léegi génn nañ ci léegi am na ñu doxee foofu murtat